tey nag jàngatu bis bi taxawaayu jullit bi ci diggante guerre Israël ak Iran. taxawaay biñ ci war a am rek mooy mu xam ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon mu ne nga jàppale sa mbokkum jullit buñ ko tooñee ak bu tooñee. bii yoon nag suñu mbokk jullit moom dañ leen a tooñ comme mënuñu leen a jàppale nag ci ngànnaay mën na leen a jàppale ci ñaanal leen, waaye mën na leen a jàppale tamit ci tasaare bépp xibaar boo xam ne nii moo bàyyi ko foofu. waaye ci jamono jooju tamit ci taxawaay bi jullit bi war a am ci diggante guerre Iran Israël mu xam ne réewum Iran moom bokk nañ ci ñetti réew yi nga xam ne ci àdduna bi jamono ji ñoom lañu woowee république islamique. boo waxee Iran Irak kay wax teg ci Mauritanie gi réew la moo xam ne ay jullit ñoo fa ëpp ndax réewum jullit la. doonte ñëw ci ëpp ca jullit ña dana bokk ci kuréel gi ñu tuddee Chia googu rek boo ca duggee ma am ay xaaj yu bëree bëri yu ca nekk ñu leen tudde atbaaxu Seydina Ali, maanaam ñi topp Seydina Ali. doonte nag def nañ ay njombe ci diine, doonte seen pas-pas tamit wuute na ak pas-pas bi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ak wuute yu bëri am nañ ci. waaye teewut comme dëppoo nañ ci usuli moo di julli, woor, aj Màkka, joxe asaka ak ya ca aju. dëppoo nañ tamit ci usuli imaan yi te mooy gëm yàlla, gëm bisi penc, gëm dogali, gëm yowmal xiyaam. yooyu yëpp gëm nañ ko. gëm yenenteem bi, gëm malaaka yi, ñoom yëpp gëm nañ ko. lan ca wuute rek mën nañ caa masla, waaye teewul suñu mbokk juri lan mën na leen a ñaanal. am nasaraan ak yahud sax mën doon xeex, dañuy wax ne jullit bi bu munta maandu sax mu faral nasaraan bi moo gën, ndax yahud yi li leen sunu borom xase dafa bëri, te sunu borom dafa wax ne yéen jullit ñi yéeféer yi wala boog yahud yi ñoo gën a tar ci yéen, ñoo leen gën a beñ. kon ñoom te dama dégg kon wax ne ab ostaas la moo taxaw wax ne xeexut Iran ak Israël ab jullit wurta faral Iran ndax seen pas-pas baaxut. loolu ñoomte la, ndax yëfi sax du yëfi aqida, maanaam yëfi pas-pas, waaye yëfi insaniya, maanaam ñu tudde humanisme la. ay civil doomi aadama yu xam ne ni defuñu daal ñoom lañ fekk di leen rey comme ay xar. même bu dee ay tubaab lañ sax, même buñ ko defoon yahud sax, insaani mooy humanisme rek jar naa tax nga xeex loolu. rawatina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci benn xadis ma ne ku gis lu bon na nga ko dindi ci sa loxo, soo ko mënut nga wax ba dindi ko ci sa làmmiñ, soo ko mënut nga naqarlu ko ci sa xol. yaakaar naa ne fekk ay civil yu deful dara nga leen di rey, yaakaar naa loolu mën naa dugg ci xadis ba man dara amin comme munkaran mooy lu bon, lu ñaaw loo xam ne ku ko gis wala nga dégg ko da nga koy ñaawlu. te fekk ay civil yoo xam ne nii donte ay yéefeer lan nga fekk ne dina rey te defuñu la dara, loolu ak tooñeel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dëkk ak yéefeer yi ba ci yahud ya da leen daa nekk ñoom ci jàmm. yàlla na ko nag na nga nekk ñoom ci jàmm, buñ la indilee jàmm na nga jàmm ak ñoom. wa in janahu lis-salmi fajnah laha, buñ demee ba la mbalaan jàmm nag jàmmal ak ñoom. waaye nag suñ la bëggee lor nag ba boobaa na mën ngaa défendre. kon jullit ñëpp Iran lañ war a jàppal, ndax Iran ñooy seen mbokkum jullit. yaa nga xam ne nag ñun dañ ko wuute ñoom ci pas-pas, loolu nañ ko tege ne, ndax wolof nee na ndox mu fay safara dees ñu ko xeent. moment bi nga xam ne ay fukki nit ña ngay faatu ca Iran wala lu ko ëpp, nekkut moment boo xam ne dañ toog di discuter naan waa Iran ay chiites lan, ñun ahlu salafia la nag yu kenn xamut. moment bi insaniya mooy taxaw, maanaam humanisme, humanité, nit moom mooy taxaw. ndax sunu borom subhanahu wa taala dafa wax ne wala xad karamna bani aadama, doole waxaat ne wala xad xalaqna insana fi ahsani taqwim. ñun yàlla ñoo teral doomu aadama, waaye ñoo ko bind ca melokaana ba gën a rafet. foofu doomu aadama dong la wax, waxut julit, waxut yéefar. ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na benn bis ab néew romb ko mu jug ngir màggal ko, ñu ne ko moom ne du ab julit, mu ne xanaa amul bakkan comme ñun. kon nit ki doonte bokkoo moom diine sax, soo gisee ñu koy teg lu bon na koy ñaaw, waxuma la nag koo bokk moom diine. la nga wuute ak moom nga maslaa ca, moom tamit li mu wuuteeg yow nga masla. waaye wuuteeg nit rek wuute tax nga ne ko yaa bon maa baax, ndax bu fekkee wuute gi moo tax, kon yow tamit moom ni mu wuuteeg yow noonu nga wuuteeg moom. léegi nag ndax yéen ñaar bu ngeen wuute yow yaa war a doon arbitre bi war a àtte ñaari nit bu ñuy fubal, ñaari équipe bu ñuy fubal, ndax kenn ci ñaari entraîneur
mën na arbitre déedéet ñu bari nag noonu leen def maag diw ñoo wuute kon nag man maa nekk ci dëgg moom nekkul ci dëgg donte nag défendre ma xaqida chian yi loolu taxuñoo wax dëgg yàlla nag ñoom def na ay ñumte ci lislaam am nañ pas-pas bu ñu am ci saxaaba yoo xam ne ni ñun ahlu sunna amuñu pas-pas boobu sunu sëriñ yu baax yi jàngal ñu loolu doona jàng ne saxaaba yi ñoom ñëpp a maandu te ñoom dañuy wax ci Aliyu di ko yëkkati ca kaw waxuñu ko ci yeneen saxaaba yi dañuy wax lu ñaaw jëmee ko ci Omar Ousmane ba ci Aboubacar ba ci sunu yaay Aïcha ba ci takfir ay saxaaba yu bëri bëri te loolu nag ñun ahlu sunna sunu sëriñ yu baax yi jàngaluñu loolu waaye nag bëgg wax ne nag Iran kii wur koo jàppale loolu ñumte la kooku ma dégg tamit dem na ba ne Iran li ko yahudi tane bëriwut loolu tamit beneen ñumte la dem na ba ne sax Iran arme yi mu yore wala arme yi mu bëgg a defar su paree day dal ci ay julit mooy Arabie Saoudite rek nangam ak nangam loolu tamit du dëgg wanewut amuñu benn xibaar bu officiel boo xam ne nii dañ naan réewum Iran bu amee ngànnaay dafay dal ci kaw julit loolu moom nekkul loo xam ne nii lu officiel la lu lépp mën a jàpp donte nag nit ki mën naa ñaaw njort ne Iran dafa bëgg a tasaare pas-pasam rey ay nit loolu ko neexee nit ku ne soo neexee mën nga koo xalaat waaye nag nekkul lu officiel loo xam ne ni Iran daf koy jëfee donte nag daan na koy jëfee ci ay jamono waaye li ci gën a yéem mooy kiy wax lii moom ay sëriñam wax nañ li mu wax jëme ko ci ahlu turuq suufiya boo demee ci ay sëriñam kenn ci ñoom nee na seenu islam du wér mukk lu dul ne ahlu turuq suufiya yi dañ leen a rey xeex ak ñoom jëlee leen ci kaw suuf ban jeex tàkk loolu ab sëriñam moo ko wax foofu ci Arabie Saoudite benn ci ay sëriñam yu nekk fii ci Sénégal jarul muy tudd tur bind na téere 1995 wala 94 yooyu su ma juumut téere boo xam ne xëy na ci ati mujj yi la tasaaroo ba ñeen ñi mën cee jot boo demee ca xaatimu téere ba ca mujjantal téere ba volume 2 ndax volume 2 borom téere ba du ma tudd turam dafay wax ne comme mënuñoo dem ci bibliothèque yi daggate taal turux téere yi jàngale as suufiya kon bu boobaa mën nanoo bind ay téere kon nan bind ay téere ngir mën leen a critiquer nga xam ne kon moom lim bëgg amu ko lim bëgg mooy ñu taal bibliothèque yi nga xam ne téere tasawuf dafaa nekk nañ ko taal waaye nee comme loolu mënut a nekk nga xam ne kon moom bàyyiwu ko ak coobereem waaye ñàkk am mooy moo tax mu mënu koo def mu ne kon bu boobaa nan bind ay téere dal ci kaw waa tasawuf ñaari osaasam laal tudd waaye ay osaasam yu bëri ay suyuxam yu bëri ci daawa moom bi mu woote taxaw nañ temm ne ku bokk ci al ashaira doo julit ku bokk ci al maturidiya doo julit te bu ñu wax ahlu sunna ca cosaan aqidatu ashaira ak aqidatul maturidiya moo ca jiitu ñoom dañoo ñëw rek ñetteel ñu muy tuddee as salafiya bi nga xam ne muy bàyyi ko Arabie Saoudite point boobu nag juróom ma cay xóotal waaye ñi jàng tawxiid xam na li may wax ba nu masaanu ahlu sunna ñeente jiitu mooy tawxiid bu wala boog aqida bu al ashariya wala aqida bu al maturidi ñoom ci ñi mujjee ñëw ci xarnu saabi ci jamonoy Muhammad ibn Abdul Wahhab ci leen bokk kon sa mbokkum jullit mën ngaa wuuteeg moom waaye nag bu mu tax nga koy sosal ndax moom li mu wax ci Iran ay sëriñam wax na ko ci ñun bu jàppee ne Iran bu amee ngànnaay day dal ci Arabie Saoudite dal ci Qatar dal ci nangam moom tamit sëriñam nee na ahlu turuq suufiya nañ leen rey ban jeex tàkk ci kaw suuf sëriñam tamit nee na nan taal bibliothèque yi nga xam ne mooy jàngale tasawuf bu fekkee mënuñu ko nan bind ay téere comme moom ay sëriñam nee na nan rey ahlu turuq suufiya kon moom bu tiitee ci Iran tamit kon xanaa ko ñun dana war a tiit ci moom jërul may tudd tur nag di dugg ci ay détails waaye en tout cas daal Iran ay réewum jullit la nan leen jàppale suñ paree nag ñu doog a wax ci affaire pas-pas ndax lii moom mbirum humanisme la affaire yi pas-pas affaire yi diine dañ koy tege na le réewum Ukraine nga ne ñaari at a ngi nii Russie di ko bombardé ñun ñëpp ñoo ko ñaawal te pourtant Ukraine ñi fa ëpp doon ay jullit wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh